jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy topp ci Info SN 221 ak live ba CV. Adja Raby Sarr mi nga xam ne bii nag moom moo tuumalan ki nga xam ne bii mooy Ousmane Sonko mbiram viol nag boobu ba tey muy jur li nga xam ne bii mooy ay coow mais avant loolu dañ leen di wax ku soxla seet ci sa wàllum yaram wala nga amee hémorroïde wala nga amee ndoxum siti wala nga néew kattan sa wàllum sëy wala nga soxla jaar bu am secret bi da ngay woo Serigne Cheikh Tawfekh ci 70 733 32 32 kii di Adja Raby Sarr ginnaaw bi mu tuumaale ki nga xam ne bii mooy Ousmane Sonko mbirum viol ba ay audio di commencé génn nag ki nga xam ne bii mooy Adja Raby Sarr moom nag tey dafa jël ab plainte daal di koy teg ci ndodam kii di Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ak directeur bu Walf TV bi di wuyoo ci turu Moustapha Diop kii di Adja Raby Sarr nag nee na ñoom ñaar dañ ko waxal ay wax yoo xamante bi daal moom nee na laalew ca taxew ca moom moo tax mu di leen yóbbu fi nga xam ne bii mooy fa mbaxana nekke benn. Sénégalais yi du ci bari nag mbir moom bett na leen te ñi ngi xaar tamit ba xam ana naka la yoon di doxalee ak ki nga xam ne bii mooy Cheikh Bara Ndiaye ak ki nga xam ne bii mooy Moustapha Diop bu Walf TV ak kii di Adja Raby Sarr ba xam ana kan lay jox li nga xam ne bii moom mooy dëgg gi jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy topp.